am gan muy suñu mbokku journaliste chroniqueur muy Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye moom mu ngi nekk ca label Nité TV mu fay def liggéey bu am solo tey moom la ñuy dalal mu nekk suñu chroniqueur ñu war a seq ak moom waxtaan ci actualité yi nga xam ne moo dominé fii ci Sénégal. déclaration yi nga xam ne Ousmane Sonko def na ko surtout au niveau du Grand Théâtre lors de la remise des lauréats des concours général ak yeneen actualité yi nga xam ne mu war nañ ci waxtaan ak moom dañ koy bàyyi rek juste mu nuyoo moom monsieur Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye di journaliste chroniqueur Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye ñu ngi lay nuyu di la dalal fii ci plateau li ci pind mi fii ci SM5 TV. jërë ngeen jëf mbokk internet yi nga xamante ni yéen a ñuy topp ci SM5 TV comme ni nga xamante ni noonu la ko Mansour waxee rek dañ leen di nuyu itam askan wi nga xamante ni nii ñoom ñoo ñuy topp ñëpp comme ni nga ko waxee rek dañuy nuyoo ñu bàyyi ba ci kanam xam naa dinañu gën a yaatal. léegi xam naa dañuy démarrer rek en complicité avec suñu régie ñu démarrer rubrique actualité ñu ànd seek Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye. bindub thème bi gars ñi amul baag la. donc suñu première actualité dañuy dellu fële ca concours général bi nga xam ne moom lañ doon primer les lauréats fii ci Sénégal ñu defee woon ko ca Grand Théâtre léegi ci biir cérémonie boobu le premier ministre Ousmane Sonko am na kàddu yu mu fa yëkkati gannaaw ba muy tontu question yi nga xam ne élèves yi ñoo ko doon posé yaakaar naa yi ñu ci gën a retenir rek mooy ñetti points yi xam naa dañuy commencer ak monsieur Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye Ousmane Sonko muy le premier ministre abordé na ci premier point bi laaj nañ ko benn élève moo ko laaj ko ni ci wàllu voile yi nga xam ne moom mooy muuruwaay yi ñuy muuru ci école privée yi moom am na position bu mu ci wax ni dinañ ci jël ay disposition ba kenn dootul tere nit ki mu muuru ci biir école bi loolu Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye nooy jàngatee kàddu Ousmane Sonko yooyu parce que jur na polémique bu bëri ci actualité bi pour le moment. voilà kàddu yooyu nga xamante ni njiital Pastef di Ousmane Sonko yëkkati na ko côté boobu moom dañ ko ci rafetlu waaye itam comme ni nga ko waxee rek dina nekk loo xamante ni nii ngir ñu jëgmal ko ci biir Sénégal du yomb bu baax a baax li tax du yomb mooy que ni tey ñun dañu yàlla daf ñu xéewal daf ñu wërsëgale aussi ñu bokk ci ñi nga xamante ni dañuy jàngale léeg-léeg ñu jàngale ci école catholique yi aussi te ku ne xam na ne yow mi nga xamante ni tey yow yaa moom sa école. am na loo xamante ni day dox ci école bi ay règlement la yoo xamante ni moom nga fay tëral tey fi nga xamante ni mooy ci école Mariama Ba dañ ko wax ñu ni ay jigéen rek ñoom ñoo fay jàng est-ce que loolu mën nañ jékki-jékki rek jël koo xamante ni góor la dugal ko si biir wala Ousmane Sonko toog ci biir wax ni noonu nañ jël góor ñi dugal leen man kàddu yooyu nga xamante ni yëkkati na ko bon dama koy rafetlu mais nag Ousmane Sonko des fois si benn côté moom si jëmu boppam day fàtte ni li nga xamante ni nii tey moom la doon xeex démb ak bërki démb maanaam à chaque fois saa bu jëlee parole wax loo xamante ni nii tey musiba la daan doon moom la xëy bés bëgg rafetal yooyu yëpp te nag am na noo koy jaaree rek mbir yooyu day nekk loo xamante ni du yomb man lu ma gis ci côté boobu daal mooy que ni avant que muy wax lii dañ koy appliquer wala lee dañ koy appliquer li war a jiitu mooy nañu dajale ñi nga xamante ni ñoo séq njàng meeg njàngale mi yëpp ñu waxtaanee ko wax loo xamante ni nii lu leer lay nekk ba nga xamante ni moom suy génn di wax day fekk mu wax loo xamante ni ñoom ñëpp ñoo ci déggoo ndax tey yenent bi sax loolu la jàngale lépp loo xamante ni yéen a ngi koy def mbir yoo leen teg na ngeen ci diisoo ba déggoo ci kàddu ba pare mais tey moom su toogee ñi laaj ko ni ko mbiru élèves yi nga xamante ni ñooy muuru automatiquement lan la ci waroon a joxe comme réponse loolu dinañ toog waxtaanee ci mais man sama position mooy que ni lii lu baax la lu gën la nekk na loo xamante ni au Sénégal dañ ko fi war a protéger mais tey yow mënoo toog ñu laaj la ko nga ne lii dañ koy def protéger ko non warul jël décision directement war na déglu xaar ni lii dinañ ko waxtaanee bu ñu ko waxtaanee nag mu nekk lu gën ñu daal di koy jëfe mais tey ñun ñi nga xamante ni dañuy nekk ci école yi léeg-léeg xam nañ ni am na ci bërëb yoo xamante ni pour nga appliquer ko fa directement nekk na loo xamante ni daal du yomb. muy lu am solo yaakaar naa foofu application bi fi muy posé woo rek mooy ci niveau école privée yi. parce que surtout école privée catholique yi parce que comme ni nga ko waxee bañ ne privé kon am na benn règlement intérieur boo xam ne maanaam nit ki moo ko teg koo appliqué wala nga mun koo jëfe librement donc muy lu am solo Fatima moom xam naa ni moom ci tim muuraay lay bokk moom yow loo ciy contribuer yow. waaw bu delloo ci loolu noonu man dama jàpp ni muuraay waruñu ko tere
premièrement à moins que mu nekk loo xamante ne nekkul ñoo xamante ne ci islam la ñu bokk parce que premièrement islam moo njëkk digle pour jigéen ñi di muuru donc c'est normal jigéen ñi muuru man gisuma à ce que ñu leen di tere ñuy muuru vraiment man nag de ma part muuraay bi li tax ma koy def premièrement islam da kaa digle en plus sama style la daf ma neex sama look la moo tax may muuru voilà. muy lu am solo moom nee na style am la lugam la te islam moo ko sant donc loolu lu am solo la mais daal li ëpp solo Cheikh mooy ñu fexe ba ku nekk daal ñu bàyyi la librement nga pratiquer sa religion comme ni ñu la ko sante yaakaar naa problème boobu moom amuñu ko Sénégal muy dialogue islamo-chrétien bi loolu moom amuñu ko yaakaar naa polémique boobu ñu siy jéem a créer mënu fee am donc loolu loo ciy bàyyi loo xel parce que dafa nekk na lu sensible loo xam ne peut-être buñ ci toppee débat bi mën na dugg ci point bu sensible boo xam ne mën na mettre en cause cohabitation bi am diggante chrétien ak musulman fii ci Sénégal. voilà loolu laa wax c'est-à-dire Ousmane Sonko moom de naturel dafa yàgg di créer ay polémique moom tout le temps saa bu waxee rek wax ji ñaar yëpp boo ko seetloo ci musiba lay teeri jee ndax tey soo ñëwee nga ni li nga xamante ne nii moom mooy muuraay dinaa fexe ba ñu autoriser ko ci école yëpp muy am rek mooy li may wax c'est-à-dire à chaque fois bu jëlee parole rek parole yi moom si pëccëxoo lay teeri jee loolu loolu laa gis ni moom mooy problème bi parce que tey ki nga xamante ni tey moom moo teg école am surtout les écoles catholiques ñu si ëpp am nañu seen ay règlement ñun am na école catholique yu ñuy jàngale yoo xamante ne tey nit dafay jàng arab ñun ñi fay nekk di jàngale arab mais terewuñu leen ñu muuru même terewul langue arabe bi nga xamante ni tey dañ koy jàng donte ni sax jànguñu nekkul ni religion bi la ñuy jàng comme fiqh yeeg xadis yu ni mel mais langue bi la ñuy jàng mais terewul ñoom dañ ko dugal ci biir am ñu koy jàng fu mel ni côté Malika dem nañ fa di fa jàngale gis nañu élèves yi ñëw di ko jàng yu demee noonu donc kon cela veut dire que ni loolu jotewul dara ak moom mais man daal lu ma gis daal mooy que ni li gënoon mooy à chaque fois balaa mu ci doon àddu rek mu waxtaanoon ak ñi nga xamante ni ñoo ko sekk ñëpp nga xam buy génn di wax rek day nekk loo xamante ni sax le ministre de l'enseignement supérieur wala le ministre de l'éducation nationale moom moo ciy àddu ni lii lañ appliqué ci nangam su boobaa ñu defandoo ko mais warul tëb rek yëkkati kàddu daal di ciy wax te lu mel noonu comme li nga wax sànq rek moom laa wax tout à l'heure aussi mooy que ni su wóyee rek mën na indi li nga xamante ne nii moom moo di réeroo ci diggante ñaari religion yi. muy lu am solo donc ñu def ci très attention dem ci ak modération donc dina nekk lu am solo xam naa ñoom autorités yi bàyyi nañ ci xel dinañ ci toogal ñi nga xam ne ñoom la concerné yëpp ñu waxtaan ci balaa ñu ci jël benn décision donc loolu moo nekkoon premier point bi ñuy jël ci déclaration Ousmane Sonko bi ñu dem ci deuxième point bi mooy wax na ak partisans ñi nga xam ne fan yii yëpp ñu ngi leen di dégg ñuy xaaju ñii naan maa fi sànni woon xeer aw ma poste ñii naan fi maa fi joxe woon ay millions aw ma poste ñooñu yaakaar naa am na lu mu wax ak ñoom wax na aussi ak jeunes yi nga xam ne ñooy jël mbëkk mi di dem wax na leen ñu fexe ba toog ci réew mi gëm projet bi te accompagner ko ci liggéey bi xam ni bientôt réew mi dina changer te rupture bi ñoom entamé nañ ko loolu noo ko jàngatee Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye. voilà xam nga foofu tamit ba tey dafa am loo xamante ni ñoom ñoo ko diggee woon jamono ji nga xamante ni ñi ngi doon campagne yaakaar naa am na moment boo xamante ni même njiital Pastef di Ousmane Sonko moo yëkkati kàddu ci meeting daal di ni képp koo xamante ni tey yaa ngi ñëw di ànd ci biir Pastef wala coalition Diomaye ngir jàpp ni bu ñu gañewee yëf yi pàccoo lay doon demal nga toog ndax loolu moom taxuñu jóg. mais par la suite ku ne xam na ni bi nga xamante ne ni tey ñoom gagné nañ élection yi ku gis yëf yi ni mu tëddee au départ da ngay xam ni séddoo moom moo fa am na ci yu bëri yoo xam ne ñoom waxoon nañ ko biñ ñëwee ba yegg si gisuñu ko digoon nañ ko Sénégalais yi ni lii dinañ ko jëfe mais à un moment donné biñ ñëwee li ñu waxoon ni lii dinañ ko jëfe loolu gisuñu ñoom ñu daal di koy def surtout li ñu waxoon ni dañuy demander nit ñi ñu indi seen ay CV ñu daal di koy càmbar xool ku ne ñu xool li nga xamante ni war nañ la ko dénk d'ailleurs gis nga sax ku mel ni Cheikh Dieng bu nekkoon maire Djiddah Thiaroye Kaw ñu joxoon ko lu mel ni ONAS defu fa sax lu tolloog ñetti weer ñu dàq ko. c'est vrai moom démb lañ ko dàq de. voilà ñu dàq ko te en plein exercice la nekkoon de. nekkoon ci ay tournée te tey kooku boo ko dàqee si diiru ñetti weer nga ni tey liggéeyam baaxul. kon da ngay nangul tamit sénégalais yiy wax ni njiitu réew mi waruñu ko xayma ci 100 jours xam nga tey dañ ni bilan am mënuñu ko def ci 100 jours kee def 3 mois aussi nga dàq ko ni nanguwoo li mu liggéey donte ni sax am na yeneen raison yu ñu évoqué comme quoi que oto beeg yu demee noonu mais loolu gis naa ni tey lu mel ni séddoo boobu moom moo ko waral moo tax tey saytuwuñu sax ba xam ni Cheikh Dieng boobu war nañ ko jox maa ngi koy wax ci suba Cheikh Dieng ab quartier sax waratuñ ko koo jox donte ni nekkoon na maire bu Djiddah Thiaroye Kaw mais léegi quartier sax waratuñ ko koo dénk
tey yow géré nga Jidda Caaroy Kaw ak ay jafe-jafe yu bëree bëri ku mel noonu naka lañ koy xoolee jëlaat lu mel ni ONAS nga xamante ni tey bëri na mbënd mi fu muy am ak yu demee noonu nga ko fay teg boo gisee ñu dindi ko cela veut dire que pression bi daw biir Touba mën nañu ni loolu ci la bokk tey yu mel noonu sabab na ñoom ñu jël nit ñi ñu daal di séddoo léegi nag ci biir séddoo bi nag daf ci am ñoo xamante ni gisuñu ci seen bopp chaque jour ñi ngi dégg ñu ni fal nañ diw ñoom gisuñu ci seen bopp te ñoom ñoo doon xeex surtout fii à Kër Massar yaakaar naa ñaar rek lañ fiy jotagum fal ak waaw si je me trompe pas 2 personnes lañ fi fal léegi nag ñooñu bu ñu doon xeex gisuñu ci seen bopp bu fekkonte ni tey li ñu waxoon mooy appel à candidature yi jëfee nañ ko peut-être ñoom dinañ toog doo leen dégg ñu wax mais bu ñu gisee ni yëf yi ñu ngi koy séddoo te ñoom jotuñu seen wàll su boobaa dañuy nag daal di génn laaj li nga xamante ni nii moom mooy seen wareef Ousmane Sonko nag tontu na leen bi muy dajeek kii nu mu tuddati ndongo yi. ci concours général bi xamal yëkkati na ay kàddu am lu mu leen xamal mais wax ji nag mooy est-ce que ñooñu loolu dina leen doy. te bu ëllëgee tamit ñooñu nga xamante ni tey ñoo la doon jàppale démb bu ñu tourné wee jàmmaarloo ak yow it bul xam lan mooy xew beneen bi sopp aussi wax nga ko sànq mooy que ni ndaw ñiy jël mbëkk mi bëri na trop ñoom bokkoon na ci li nga xamante ni dañ ko doon xeex ñoom nag seen problème mooy lu tax seen étape nar a métti mooy lépp loo xamante ni nii tey dañ koy xeex rek lépp loo xamante ni dafa am tey rek dañ ko doon xeex démb damay am na sama benn pa père Moutine dama koy dégg mu koy faral di wax nee na tey lépp loo xamante ni ñoom dañ ko bañoon démb tey ñu leen koy wan bu ñu meree rek c'est parce que la ñu leble moom moo baaxul tey lu mel ni mbëkk mi ñoom am na kàddu yu ñu ci daan yëkkati doon wax ni lii dinañ ko def bu ñu ñëwee ndaw ñi dinañu toog ci biir réew mi mën a liggéey mais nag malheureusement ndaw ñi ngi continuer di wéy di génn terewul tamit moom keroog bi mu génnee daal dina leen di wax ni nañ toog fii ci Sénégal gunge projet bi nga xamante ni moom la ñu am mais problème bi nag moom la Sénégalais yëpp am ana projet bi projet boo xamante ni ba léegi xamaguñu fan la toll loolu nag Sénégalais yu bëri loolu mooy li nga xamante ni nii yéem na leen loolu mooy li nga xamante ni jaaxal na leen peut-être bu fekkente ni jublu nañ ci projet bi rek amaana tey mbëkk mi ndaw ñi dinañ ko bàyyi comme nag nee na ndaw ñu toog déglu projet bi dafa am lu am solo loo xamante ni daf ko junjaale ci biir mooy lan mooy nee na bu kenn xeeb dara kon nag loolu itam bu ci ndaw ñi bàyyee xel ni bu kenn xeeb dara boobu nañ toog rek déglu peut-être d'ici des années wala des mois ñoom dina am solution yoo xamante ni dinañ ko indi mais tey bu fekkente ni tey yaa ngi ni charrette dañ koy tere mu daw ci biir Dakar nga tourné waat borom jagartaay nga tegal leen lu tar ba ci suñu mbokk yi nekk ci marchand ambulant yi nga ne leen fii doo leen fi jaay ba pare nag ni toog leen ñu gunge projet bi su boobaa projet boobu moom du neex a gunge. waaw muy lu am solo waaye est-ce que ndaw yi tamit jaarul ñu patient tuuti may leen round d'observation donte ay diggé yoo xam ne defoon nañ ko wax ni bu ñëwee dinañ ko régler mais à 100 jours Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye à 100 jours mënuñu fi régler dara donc est-ce que du laaj benn patience bi xam nga tey loolu moo tax mooy li ma la wax léegi c'est-à-dire tey ci 100 jours nga dàq ci koo xamante ni ab DG rek la woon kon cela veut dire que ni tey ci 100 jours yooyu ndaw ñi à un moment donné dinañu teg pression ndaw ñi moom foog ñu teg pression xaar bi tam aussi du yomb ndaxte ñoom mooy li ma wax sànq rek jafe-jafe bi yëpp ñoo ko xaw a teg seen bopp ndax avant dañu ni woon bu ñu ñëwee lépp day saafarawu nañ leen may sax maanaam 100 jours yooyu sax ëpp na ñoom loolu ñoom ñoo ko diggee woon. bon loolu la ñu waxoon ñoom nag moom moo xaw a nekk problème bi mais 100 jours moom ku ne xam na ne ndaw na mais tey yow bu fekkee da nga ko diggee woon rek te ba tey jamono ji suñu njiitu réew mi bu weesoo wër réewu tugal yi di jaabante rek di dema ko ñëw xam naa ci wàllu kérosène ak yu ni mel moom gëm naa ni moom suñu koom yëpp xam naa ni fa lañ ko daal di yóbbu. je pense day tukki lu bëri tey sax yaakaar naa mu ngi Mauritanie ci prestation de serment bu président Mauritanie. voilà di tukki di dem aussi te tukki yooyu yëpp. mais tukki yu am solo parce que amagul benn jëli ay mais amagul benn résultat boo xamante ni jural na ko Sénégal. xam nga tey daana am ci njiitu réew mi Macky Sall mais su ñëwee mu am convention yu mu signé mais tey le président son excellence Bassirou Diomaye Diakhar Faye tukki yi nga xamante ni mi ngi koy def yëpp déggaguñu benn yoon ñu ne Sénégal bénéficié wu na si nangam. waaw mais tukki yooyu Cheikh mën na nekk ay tukki prise de contact comme mu ngi soog a jël pouvoir. mënul xëy rek prise de contact yi bëri na de en tout cas nombre bi mu jëlagum. am na président yoo xamante ni tey booy xool keroog bi ñu doon def xayma ñu ni Bassirou Diomaye Diakhar Faye bi mu dalee tukki ak léegi defagum na 13 voyages alors que yeneen président yëpp ñi si gën a bëri le romuñu am na ci ñoo xam ne romuñu sax 3. moom mu def 13 te ci biir 13 yi bëri na ci yoo xamante ni nii tey à chaque fois sortie bu si am nga dégg ci ay wax donc
prise de contact moom su ko doon def mën naa ni benn ñaar ñett rek prise de contact yi war na war a mën a mat mais tey fu mel ni France xoola ñaata yoon la fi dem diggante bi mu toogee ak léegi xam nga kooku mënoo wax prise de contact Mauritanie ñaata yoon la fa dem loolu kon su boobaa mënutoo wax prise de contact man daal lu may wax mooy que ni su doon day génn su ñëwee ñu ni lii indil nañ ko Sénégal comme ni ko suñu maam Abdoulaye Wade doon defee tey su demee Qatar ñëw indi ñu ne am na loo xamante ne nii lii signé nañ ko ak ñi nga xamante ne ñoo di naari loolu su boobaa kon voyage yi lu mu bëri doo gis lu dul nit ñi di ko rafetlu. muy lu am solo kàddu Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye ñi mu jàngatee ci discours le PM Ousmane Sonko bi muy wax ak ndaw ñi surtout ñi nga xam ne ñoom la bokkal parti wax leen ni fii amul pàccoo fii amul maa defoon lii maay gañe li fii compétence la ñuy xool aussi rassurer ndaw ñi ne leen ñu toog Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye jàngat na ko ci ay points yu bëri waaye man li ma jaaxal rek mooy li nga wax sànq ci Cheikh Dieng moomu yaakaar naa ñaaray am wala ba ñetti sax soit dañoo def erreur de casting mooy jour bi waru woon bokk ci classement bi ñu dugal ko mu fubal wala soit mu dem ba ci biir liñ conseil yi ñu ko joxoon pour mu fubal ko fubalu ko ñu dàq ko wala bokk liñ yaakaaroon ci moom amul ñu ne ko kaay yooyu moo ci am te yooyu bu ci am rek day doon jam-jam ci ñoom yaakaar naa moo tax population yi duñ leen ko pardonné donc muy kàddu yu am solo muy deuxième actualité point bi ñu jëloon ci discours Ousmane Sonko ñu jeexal ak dernier point bi rek ci discours Ousmane Sonko bi mu def ci niveau grand théâtre mooy question réponse bi mu sekkoon ak élèves yi wax na aussi ci niveau ni ñuy réguler réseaux sociaux yi wax na ci lu bëri ba wax ni dinañ jël ay dispositions pour jéem a fexe ba ñi ñuy saytuwaatee réseaux sociaux yi ba li fa war a jaar moo fay jaar lu fa warul jaar du fa jaar yaakaar naa moom nag comme réseaux sociaux yi buñ ko xamee yàlla ak réseaux sociaux yi la waaye bu amee ay combat yu mu réussir réseaux sociaux yi def nañ ci lu am solo donc tey mu toog mu ne da koy réguler loolu noo ko jàngatee. loolu jàngat na boppam mooy que ni tey réseaux sociaux yi ñoo ma def li ma doon ñoo ma may tey li ma am su ma seetaanee li nga xamante ni moo di réseaux sociaux yi li ma daloon li ma bénéficié woon keneen dina ci bénéficié wu mun noonu laa ko mën a jàngatee rek moo tax mu ni li nga xamante ni dafa daganoon démb tey dañ koy araamal mun naa ne loolu la wax rek parce que ku ne xam na ne tey saaga baaxul yonent bi sax moo ko njëkk a jàngale man kaana yuminu billahi wal yawmil axar fal yaqul xayran aw li yasmut yow mi nga xamante ni da nga gëm yàlla gëm bésu penc saa boo jógee di wax li ngay wax na nekk yiw munul nekk yiw nga daal di tëj sa làmmañ tey yàgg nañu dégg tey ba ci sax ay imam dégg naa benn imam boo xamante ni xam nga lan la wax dafa ni ndaw ñi nañ leen bàyyi ñu saaga ñi nga xamante ni nii tey dañoo opposé woon ñi nga xamante ni tey dañoo opposé woon njiitaroo ba woon Macky Sall nañ leen bàyyi ñu saaga ki nga xamante ni nii moom moo di Macky Sall. moom loolu te kàddu yëpp ci réseaux sociaux yi moo tax ñu war koo tëj seex ku mel ni moo tax ñu war koo segg démb la woon buñ ko tëjul sax ñu segg ko mais tey ñoom ñiy wax ñi segg ko xam nga tey loolu ñoom ñoo ko doon def démb c'est-à-dire démb ñoom tey yow booy jàngal nit da nga koy jàngal lu baax ndax bu ëllëgee boo nee def leen di rek kenn du si teg baat mais tey ñoom la ñu leble woon loolu la leen nit ñi di fay jamono ji ndax tey gis nga ku mel ni Ousmane Sonko gis nañ ko fii à Kër Massar taxaw na yëkkati ay kaddu yoo xamante ne nii tey normalement ku mel ni man su ko waxoon amaana du fanaan si këram dañ koy jël si yóbbu ko ndax ay kaddu yoo xamante ne nii yéeme na trop la yëkkati woon teg ko si kaw ki nga xamante ni moom mooy njiitu réew ba woon Macky Sall bëri na tamit ñeneen ñoo xamante ne nii def nañ leen ko léegi nag su fekkente ne nag lenn nag mën naa si d'accord bu fekkente ne dañu ni lu mel ni ay saagaak wax ñu bon ak yeneen dañ koy tere si réseaux sociaux yi léegi maanaam la baaxoon démb dañ koy araamal bu ñu ko araamalee nag ba pare mu bañ a am 2 poids 2 mesures. mooy képp koo xamante ne Cheikh saaga moom musul baax. saaga moom musul baax kenn du ko cautionné. voilà mais ñoom si ñoom donc duñu bàyyi nit ñi aussi. waaw si ñoom nag réseaux sociaux yi di saaga. mais si ñoom nag démb baaxoon na de musul baax loolu moom laa commencé sànq sama biir wax moo tax man la yonent bi dafa ni booy waxal yiw rek wala nga noppi ndax sooy wax yiw moom xam naa ni doo saaga. moo tax sànq ma jiital loolu moo tax mais démb nag ñoom dañ ko doon def moo tax ma ne dafa daganoon. waaw dañ ko doon def waaye taxul mu baax taxul mu baax. voilà donc démb tax même si bu dee baaxul mais ñoom waa Pastef ñi ngi ko daan def
tey ku ñu fi saagawul amul boo doon lim tey boo duggoon internet nga tapé ñu dàq saaga si Sénégal soo moytuwul dinañ la génneel ku mel ni Tunkara dinañ la génneel ku mel ni Azoura ku mel ni Assane Diouf ak ñeneen ñooñu moom dinañ si limba la ñuy bokk. léegi nag tey bu fekkente ni dañuy réguler li nga xamante ni moom moo di réseaux sociaux yi fexe ba nga xamante ni tey saaga ak lu mel noonu dañ ko fay tere su boobaa nañu fexe ba mu bañ a am 2 poids 2 mesures. gis nañu ku mel ni Camara yëkkate ay kàddu Ahmed Suzanne Camara wax ni carrément man moom seen kàddu yooyu du ma si jaaraat mais tey yëkkati na ay kàddu yoo xamante ni jaarul ci yoon teg ko si kaw njiitu réew mi ñu daal di koy jàpp mais lu mel ni mu def ku mel ni Azoura Fall def na ko ñu bàyyi ko mi ngi dox ba léegi xam nga su boobaa kon 2 poids 2 mesures dafay daal di am fu ñu jàppee Camara rek ki nga xamante ni nii aussi moom moo di Azoura waroon nañ ko teg loxo moom itam si wet gi mais bu fekkente ni nag tey da ngay régulariser da nga koy fekk da ngay fexe ba mu bañ a am 2 poids bañ a am 2 poids 2 mesures ku mel ni Bougane aussi automatiquement bi ko Ousmane Sonko waxee ci jour bi moom xaarul sax yëf yi teer ci jour bi tontu na ko nee na ko ñi nga xamante ni nii ñoom ñoo di ndaw ñi ñàkkuñu teggin yar nañu leen waaye problème bi mooy li ngeen leen digul loolu la ñu gis li ngeen leen digoon loolu lañu gisul loolu moo waral ñu amee comportement bi ñu amee yéen a nekkul ci yoon yéen a teguwul ci dëgg loolu mooy kàddu yi nga xamante ni moom la Bougane Gueye Dany daal di yëkkati démb moom tamit tontoo ko ki nga xamante ni nii moom moo di njiital Pastef di Ousmane Sonko mais daal li ñu si war a jàngat dëgg-dëgg daal mooy que ni képp koo xamante ni yaa ngi wutati nguur war nga fexe ba nga wan nit ñi yoon boo xamante ni yoon bu jub lay nekk wan nit ñi yoon boo xamante ni nii buñ ci teguwee mbaax day am changement day am ndax lu mel noonu su amee rek bu ëllëgee tey ñi nga xamante ni ki nga xamante ni ñëw na su boobaa su nekkee di wax kenn du ko wax li nga xamante ni moom la ñuy wax Ousmane Sonko man tey damay gis fépp foo xamante ni wax nañu ni saaga baaxul wala yu demee noonu rek automatiquement nit ñi sax au lieu ñu tontu la sax lan la ñuy wax dañuy dem monter vidéo fi nga xamante ni Azoura Fall la ngi saaga fi nga xamante ni Guy Marius Sagna mu ngi saaga comme li nga xamante ni ñii ñi ngi koy wax Bassirou Diomaye Diakhar Faye am na ñu ko daan wax démb njiitu réew mi Macky Sall te ci ñoom lañ bokk ñoom it yooyu la ñuy dem génnee rek tey mosuñu gis jamono jooju ñu ni non réseaux sociaux yi dañ ko war a régulariser ku mel ni même Ousmane Sonko moom moo ni woon temps yooyu ci jamonoy clic lañ toll est-ce que nag ñi nga xamante ni nii tey ñoom la ñuy jàmmaarloo wal nekkuñu di fayu di leen wan ni la ngeen ñu waxoon démb ci lañ toll ñu nit dañ leen di wan ni ci loolu lañ toll peut-être nag loolu moom moo waral pëccëxoo bu mel nii daal di am. donc muy lu am solo donc noonu la ko Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye jàngatee waaye li ci mën a am daal mooy saaga yi ci réseaux sociaux yi ak waxante yu ñaaw li ci réseaux sociaux yi war nañ cee wax donc bu dee loolu la comme ni mu ko waxee rek. ñu régulariser ko fexe ba mu bañ a am 2 poids 2 mesures ku ko def ci langue gee ñu yoon woolu la ku ko def ci geneen langue ji aussi yoon woolu la muy ñu tuddee njaaxaanaay ci niveau bi yëpp yaakaar naa loolu aussi lu am solo la ñu bañ a utiliser réseaux sociaux yi rek di ci xas gor wala ñu ciy waxante lu ñaaw loolu moom initiative bu am solo la waaye nañ ko def sans 2 poids 2 mesures comme ni ko Cheikh Ahmed Tidiane Ndoye waxee. Vous êtes acteur culturel, vous optez pour la culture, vous optez pour le divertissement. Bienvenue dans les fréquences de SN5 TV, la télé autrement, la télé 100% culturelle. La culture au diapason des 5 horizons